école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier mbokk yi xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours am na sax 5 jours te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu mel ni tàmbali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. te encore une fois du ay t-shirt góor jigéen ak ay tubay waali wala ay dàll waali wala ay audio Kouthia rek mooy jafe-jafe ci réew mi. ñu ngi rey sénégalais yi Baye Makhtar te yàlla nee na bu ñu rey ay jullit njiitu sénégalais yi ñu ngi wax lu dul dëgg sunu njiit yi ñu ngi fen Cheikh Yérim Seck nee na nañ ñu rey loolu yëpp dafa war a bokk ci seeni combat. Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna ziar kontaane jox cër mbokku internaute C'est le bon TV kon a mbokkum réew mi ci seen chronique li ñu leen di faral di defal saa su ne ci actualité réew mi di leen bëggee di leen ziar di leen wax ni dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube commentaire abonné et partagé merci la famille gis nañ jàppale bi gis nañ partage yi gis nañ aussi commentaires yi ñu ngi jaajëfal ñëpp ah am na ñu may réclamer ci son bi ngeen may ñu tuuti rek dañ ko améliorer incha allah ah di bëggee ñëpp ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV ñu ñëw rek directement ci actualité tey nag dañu am gan bu ñuy dalal muy sunu Baye Makhtar Gueye bu Jamra bi nga xamante ni tey mu ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal par rapport ak valeurs yi ak diine ji ak lépp loo xam ne mooy apprendre à vivre ensemble tey moom la ñuy dalal ci conférence de presse bu mu def ci audio fuité yu Kouthia yi ñu dégg ci ay wax yu mu wax yu am solo waaye ñu gis ci ay wax yu mu commencé di wax ñu gis ni war nañ ko alerter ci par rapport ak démarche bi mu amee woon ak wax yi muy wax est-ce que amul ay incohérence ak ban taxawaay lañ ci ban gis-gis lañ ci am en tant que des jeunes comme nag diine dëggantaan njaay mooy laayante biir ñu laayante biir ak moom léegi balaa nag ñuy sori dañuy dem déglu. moo yàq la société sénégalaise booy combattre des contre-valeurs di xeex pour protéger nos enfants protéger nos valeurs ak ndono rafet li fi mag ñu baax ñi bàyyi ça doit être un combat constant. ñun ñoo leen xeex procureur jox ñu dëgg tëj leen ci kaso bi tàggul ñoon kenn bañ koy def on s'était caché derrière personne bi nga xamee ne tamit Wally langal na fi benn sac boo xam ne kenn wees moo ko fi dugal te kenn wees xeexkatu diine la tàggul ñu kenn ñoo porté plainte mu daal di jël sac bi dagg ko en 1000 morceaux tàggul ñu kenn ba nga xamee ni dégg nga sa même Wally Seck def na un pas en avant dans la promotion des symboles LGBT muy t-shirt bi comme que fële dañu ne woon waru leen woon jóg rek porter plainte da ngeen waroon jiital waxtaan ñu dem jiital waxtaan les mêmes hypocrites yi doon wax naan waru leen woon porter plainte ñëw nañu waru leen tam waxtaan maanaam bul porter plainte bul waxtaan c'est cette hypocrisie sénégalaise là que nous dénonçons alors loolu la waral nag comme que il y a eu plusieurs cas comme ça saa wu Jamra xeexee ba jekku mu am benn levée de bouclier hypocrite et naafeq y compris il y a des imams dedans de faux imams xaw ma lu ñuy seq ak Wally Seck kii ñuy dal suñu kaw ñu def ñu ko ci sac bi Wally daw grand théâtre dagg sac bi 1000 morceaux ñu def ñu ko ci t-shirt bi fekk boobu jokkoo woon nañu ak moom ba mu jël engagement ne dootu sol t-shirt bi ñu def ñu ko ci fecckatam yi doon fecc fii ba procureur jàpp leen tëj leen kaso ñu ne ñu da ngeen soxor vous faites de la stigmatisation da ngeen di acharné wu contre Wally da ngeen ko iñaane yooyu am na fi léegi affaire dàll yi ñëw la même hypocrisie étant là ma ne leen tey nag Jamra va vous montrer que Jamra moomul diine ji Jamra moomul réew mi
war Jamra dans la protection de nos valeurs moo war ku ne comme que yéen nag vous passez votre temps à critiquer ce que nous faisons te yéen a xam naka la kon foutez-nous le camp fële sa àll ba ngeen réglé ko seen bopp c'est aussi simple que ça léegi affaire gars yi gis ngeen Baye Makhtar li mu wax li mu daanalee nag ñun la ñuy tàmbalee donc kon la contradiction hypocrite d'une grande partie de l'opinion la contradiction hypocrite d'une grande partie de l'opinion nee na ñi koy critiquer nañu dem xeexal seen bopp dàlluwaale yi ndax moom da leen di seetaan ndax la contradiction hypocrite d'une grande partie de l'opinion mu wax ni it dafa jug di xeex bu waxee defee lii ñu ne ko lee la bu defee lee ñu ne ko lële la moo tax léegi daf ñuy seetaan ak waali wala daf ñuy seetaan ci coowu dàll yi moom du ci wax ma ne ko la critique c'est la puissance des impuissants Baye Makhtar la critique c'est la puissance des impuissants gis nga ba ci man mii di wax ak yow su doon ay critique kese noppi naa te man jaama ëpp dayoo ëpp ma cër ëpp ma nekk structure di xeex dëgg man mii laa la wax des fois nga ma jot critique yoo xam ne wala commentaire yoo xam ne su ma dëgërul damay bàyyi des fois ñu jot menace des fois ñu jot lu nekk on nous a menacé de mort moo tax tey jii sax suñuy mbokk sax mënuñu xam fan lañ nekk te ba tey ñu ngi xeex kon tey yow soo nee da ngay xeex waaye dañ laa critiquer moo tax da ngay dellu ginnaaw bàyyi ñi lay critiquer ñu doxal mais yow est-ce que ku la wax ni noonu seytaane yi nekkul ñoo lay critiquer est-ce que nekkul ñoonu seytaane yi ñoo lay maanaam ñi ngay xeex ñoom ñoo constitué wu di la critiquer pour yow nga démissionner nga bàyyi kon yow yaa ngi leen di rendre service bu fekkee ni dëgg-dëgg sa intelligence te je vois que ni tu es très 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 intelligent sa waxuma la intelligence mais expérience bi nga am rek waru la may nga yëkkati kàddu yi mooy que man xeex naa waali ci t-shirt bi ñii ne ma waroo ko woon xeex porté naa ko plainte ñu tëj ay nitam ñu ne waru ko woon porté plainte su ma bàyyee ñu ne ma dem waxtaan ak papaam ñenn ñi waruma woon a waxtaan su ma waxtaanee ñu ne waruma su ma jiitalee woon ñu ne waruma jiital waxtaan su ma jiitalee plainte ñu ne waruma ji léegi woon dama leen di seetaan ba pare daal di indexé yenn imam yi nga xam ne peut-être ñu ngi lay critique nga indexé leen ne imam hypocrite lañ est-ce que sax imam lañ wala ñoom dañu am règlement de compte ak waali bëgg yow nga di jëntil ko Baye Makhtar yaa ngi réer de yaa ngi dugg ci gaal bu bëri vitesse te kaay ma xamal la nag li ngay xeex kenn forcé wul ko yow yaa jug ni jullit nga da ngay xeexal sa diine da ngay xeexal dëgg kon kenn waru la ci génne waroo cee xaar félicitation kenn waaye waroo cee xaar tamit critique gu kenn mais lii mooy lan dañ may critiquer léegi damay bàyyi encore nga ni waali def nga ak foom fu nekk mais waali yow porté nga ko plainte teg nga ay kiom mais waali ba tey moom mu ngi continuer di def li mu doon def te moom en personne yow moom en personne nee nga ba mu solee t-shirt bi yow yaa yëkkati sa téléphone woo ko mu waat ci lépp lu mu gëm ne moom xamul woon ni t-shirt bi mooy couleur góor jigéen yi yow yaa ko wax ne jabaram moo ne la moo ko génnee ci lépp sol ko man mii di wax ak yow rek lépp lu may sol di dem ci place publique man mii tekkiwu ma dara dinaa xool lan la waxuma laa nag Wally Seck kon moom su fekkee moom moo ñuy représenté ci sac bi mun xamul woon sac bi nu muy tekki Kanye West moo ko njëkk a yor te Kanye West nee na dafa jaay amam au diable il a vendu son âme au diable dafa jël deretam jaay ko seytaane Wally bu mënta xam Kanye West ci lan la bokk ba muy toppandoo Kanye West sans raison Wally su mënta xam drapeau LGBT kon Wally est-ce que war na mérito naan ni moom leader d'opinion la moom waykat la moom dafa war a way lu nit ñi xamul moom moo war a conscientiser xam nga loolu yëpp du dëgg mais yow nangu nga koo gëm ba baal ko ba toog ak papaam dem ne Imam Kanté moo ne Imam Kanté day baalu Imam Kanté génnal boppam ne moom musul la yónni musul baalu Wally Seck mooy ba Imam Wally Seck porté plainte Imam Kanté ma déggal la say biir wax nga ni li tax nga demoon di baalu ji parce que dangaa ragal ñuy traîner imam ci tribunaux yi parce que imam bi dafa posté ci Facebook jiiñ Wally góor jigéen ñu imam bi ñu koy yóbbu ci tribunaux yi te loolu rafetul ci deru l'islam. porté plainte contre imam Ahmadou Makhtar Kanté parce que imam Kanté dafa demoon ci page Facebook am lu mu ko tuumaal ci wàllu borom ñaari tur waa di porté plainte bi ma Wally joxe engagement ne dootul jël t-shirt bi nag ñun ñu profité ci def déclaration ne dinañ dox tànku jàmm entre imam Kanté ak Wally
bi ko bàyyi coon. mais yow bi ñuy jugé imam Kanté fan nga nekkoon imam Alioune Badara Ndao bi ñuy jël imam Alioune Badara Ndao di ko jaay doole fekk ko Kaolack di ko kidnappé di ko yóbbu di ko torturer ci biir kaso bi di ko tëj ko plus de 3 ans ci kaso bi ci loo xam ne du dëgg di ko jiñ terroriste di ko taxé di ko l'observateur di ko revue de presse yow imam Makhtar Gueye bu Jamra fan nga nekkoon yow miy bañ Mali Seck porter plainte imam Kanté kon fan nga nekkoon bi ñuy porter plainte imam bi ñuy jël imam Ndao di ko jaay doole di ko jiñ terroriste muy imam Alioune Badara Ndao nga ne da ngay bañ ñu jël imam yóbbu ko ci tribunal yi imam Alioune Badara Ndao du imam ba moment bi may wax ak yow oustaz Assane Seck mu ngi ci biir kaso bi ci ne rek bu ñu jàppee Ousmane Sonko réew mi tàkk te jàppaguñu Ousmane Sonko sax dañ koo condamné réew mi tàkk na mu ngi ci biir kaso bi comme yow da ngay gis Macky Sall lan nga mën ci loolu Cheikh Bara Ndiaye kilifa diine la mu ngi ñu tëj ci kaso bi lan la wax Cheikh Yérim Seck nee na nañ rey sénégalais yi Cheikh moo tax damay dégg nga ko naa da ngay moytu yenn wax yi Cheikh Bara lan la wax lu ñaaw saagawul waxul lu ñaaw mu ngi nii ñu tëj ci kaso bi kon Macky Sall la nekkul ay wax lu ñaaw wala wax lu rafet kum ci bëgg a jàpp da lay jàpp xoolul texte xoolul règlement kon paa bi il faut que mu arrêté aussi bu fekkee day xeex nga xeex ñun ba ngay créer Jamra kenn waxula créer Jamra waxula aussi defal lii wala bul def lii yow yaa am ultime conviction ne man damay combattre valeur damay combattre lépp luy anti valeur damay participer ci sama réew comme ni ko yonent bi daan defee di xeex lu jaaduwul kon da nga cee war a dem jusqu'au bout wala nga bàyyi mais suñ ma critiquer ma bàyyi mu ngi Sénégal looloo fa góor geeg mbaam mi ak doom ji soo yéegee si mbaam ñu ne wàcc mbaam nga wàcc mbaam ñu ne waroo wàcc mbaam man mii maa ngi koy dund keneen ak keneen mu ngi koy dund des fois nga gis ay critiques yoo xam ne c'est pas objectif critiques yoo xam ne daf la bëgg a démoraliser daf lay décourager mais da ngay xam ne kii dafa am mission man mi des fois nit envoyé message bañ a la moytu sa bopp ñoo ngi si sa kaw mais loolu dafa bëgg nga ruux léegi soo ruuxee menace non léegi yow nga ni man léegi comme gars yi su ma waxee lii ñu ne lee su ma defee lii ñu ne lee léegi man Bah Makhtar Gueye damay reculer Wally sol na ay dàll LGBT léegi lijjantil leen ko seen bopp mel ni que ñun ñoo ne la woon gars yi xeex mel ni que ñun ñoo ne la woon créer Jamra mel ni que ñun ñoo ne la woon ñëwal xeexal Wally ñi am problème personnel ak Wally loolu sa yoon nekku si ak ñoom buñ dee ay imam buñ mënti doon sa yoon newu si yow bu dee da ngay xeex valeur ak dëgg ak lépp loo xam ne day defar réew mi waroo cee xaar ma sàmba wala félicitation wala décourage wala critique da nga war a dem au bout ci say logique parce que je pense que da ngeen am programme am logique bu ngeen di defar bu ngeen di défendre kon waroo cee xaar ma sàmba wala ma demba il faut que tamit ñu bañ a naxante mais toog ci plateau wala toog ci conférence de presse en tant que nitu diine di wax de tout et de rien di wax yoo xam ne comme si que sénégalais yi dañ la complexé loolu dañ koy bañ te encore une fois du ay t-shirt góor jigéen ak ay tubay waali wala ay dàll waali wala ay audio Kouthia rek mooy jafe-jafe ci réew mi ñu ngi rey sénégalais yi Baye Makhtar te yàlla nee na bu ñu rey ay jullit njiitu sénégalais yi ñu ngi wax lu dul dëgg sunu njiit yi ñu ngi fen Cheikh Yérim Seck nee na nañ ñu rey loolu yëpp dafa war a bokk ci seen i combat mais chaque instant suñu leen déggee rek mooy que ñun nii le président Macky Sall nee na woon lii ni nga def ba xeex Jakarta yi ci réew mi ak sàngara si école yi boo noo ko defoon comme da nga bëgg a protéger ndaw yi ci école yi ñu ngi rey ay xale par bal rayal ci école yi lañ leen fekk ñuy manifester ñu dóor leen bal rayal ñuy dee xale yooyu ngay bañ ñu naan sàngara pour da ngaa bëgg ñu mucc xale yooyu ñu ngi leen di rey kon encore une fois combat bi du loolu li ngeen ko foog kese su fekkee da ngeen a bëgg a xeexal réew mi da ngeen a xeexal réew mi xam ne nguur gi mu ngi lor réew mi ngeen jug ànd ak réew mi ngeen xeex mais naan ay waale ak ay chaque instant duñu divertir ay Kouthia yooyu ça nous intéresse pas ay Pawlish Mbaye bokk na Jamra ak yéen si Jamra daal boo ciy bokk par circonstance la da ngeen bàyyi nit ñi ñu dugg si par conviction parce que Jamra diine la valeur la te dafa am loo xam ne mënta ànd mais kii su mu jàppalee Jamra wala mu wax lu baax ci Jamra rek jox nañ ko carte de membre Jamra la bokk après ñoom ñooy génn def ay conneries dañuy yàq seen combat bi parce que bu yàggee ñu ne ñi bokk Jamra ñooy nekk di def lu bon ci penc mi te waa Jamra di leen défendre ñu ngi lay yàqal ñu ngi lay déraper te yëguloo ci dara gars yi waxtaan bi tey loolu la woon su dee juum nañ ngeen baal ñu lu ci baax rek ngeen xam ni suñu borom la Sénégal moo ñu ñor lépp yi Sénégal ñor nañu te ci lépp la ñuy wax lépp loo xam ne jàpp nañ ni war nañ cee wax te jàpp nañ dina amal njariñ réew mi jaa ngeen jëf